bis boobu le 21 la ci weer wi ku koy weddi na seet bis ba ban ma wuy jee muy màggalu Serigne Touba gi ñuy defee ci Daarul Xuddus borom kun keroog Mustafa fa ñaaxeen mu ñëw yóbbu ko Touba ci kun fa yàggoon wax nga dëgg de moo jële sëñ Bamba Njaaréem indi ko Touba xat dam kenn gis dara yënguwut bu ñëw loolu Touba dara du sotti jumaa ji dogoon nag moom ndigal la naax saay wax nga dëgg de moo fi def jumaa ji nag la sëñ Bamba naaloon yàlla may ko ca Mayombe ak limbari nekk baafali mu ñëw Cheikh Moussa Mbacké fondos ñoo ko ba lépp jóg mu bàyyi ko rek am di sëñ Fallu bu loolu amul woon dara du am saxaar ji dogoon nag moom du ngeen xamub raay wax nga dëgg de moo jële raay bi Njaaréem indi ko Touba bu raay bi amul woon dara du am Cheikh Moustapha ko def bi muy xëcc raay bi Njaaréem di ko yóbbu Touba booba rang-rang kenn mënu ko am ku gëm Bamba na yeesaate sakku jigleer wolof ne ku la ñàkkat moo la hëppab reer màggalu sëñ Bamba gii sëñ Bamba wàccub liggéey yàlla di ko teelu rasulaay di ko teelu Cheikh Moustapha wootu ko ginnaawam dara yàqu daw leen ca sëñ Bamba le 21 la bu kenn nañ ko bis baa ngi noonu muy màggalu Serigne Touba gi ñuy defee ci Daarul Xuddus ku ci bëgg a feeñ ci lu baax boo ñëwee Cheikh Moustapha fat la ku fat doo falan biti mooy ka wutu woon sëñ Bamba mboolem suñu bokk ku yaakaar Bamba yàlla nu barkew yi dal bu bés ba